waxti kaa bëgg naa leen doom yaay diya sàmb mbokkum yaay tabara saajo ku jënoon sa waay ne nii sa loxo ay waay maa ngi dégg fan yi ñuy wax ci géej gi xale yi nga xam ne ndeysaan ñoo koy jaayante ci biir géej bi ma leen di wax ne jeunesse bi loolu du solution outil de baax na waaye dëkk bi ku sañoon boo yeewoo dangay nekk ak sa njaboot nekk ak sa yaay nekk ak sa baay nekk ak say doom tekki fi te doo dem fenn waaye dëkk bi dafa xaw a doy waar waaye tamit jël gaal bi du solution jël gaal bi du solution ma leen di ñaan yéen sama yaay yéen ñi nga xam ne am na ñoo xam ne kër gi day métti ba ñu jël xaalis jox seen doom pour mu jël gaal bi loolu du solution nañu utal ndaw yi xëy nañu jàppale ndaw yi créer ay emploi def ay formation comme ni may defaralee formation jigéen ñi ndaw yi nañ leen defaral ay formation cadre leen utal leen ay liggéey bu ñu ko defee dinañ toog ci réew mi ndax loolu mooy yoon fii ku sañoon doo bàyyi sa njaboot dugg ci gaal yi dinaan maa ngi uti waaye nag boo yeewoo gis sa yaay yorul dara ndékki war añ war reer war yoroo wallaay dangay saali caalit boobu nag moom moo leen di dugal ci waaye yooyu du solution dañuy tàllal loxo rek président mu gën a bàyyi xel ndaw yi ndax c'est important ndaw yi ñu Sénégal dañ leen a soxla leen ci biir réew mi ngeen jariñ seen réew demum gaal googu du solution nañu jéem a xool naka lañ leen di tegee loxo ngeen toog ci réew mi jëriñ seen réew bu weesoo loolu ñu delluwaat ci Nanoor nag initiative bi nga xam ne moom laay jël moom mooy développement accompagné par femmes yi nag ñoo dox ba bëggal seen bopp ne ma madame Oumy Diouf li jot de jot na dañ laa soxla fii ca pénc ma ndegam yaa ngi jël sa alal kenn nekkul sa ginnaaw du financement du partenaire bokkuma ci benn parti j'étais apolitique musuma politique ñu woo ma ba ma ñëw ne ma dañoo bëgg nga teewal ñu fee ca pénc ma ndegam yaa ngi jël sa alal di ko bokk ak ñun buñ la yóbboo fee sa pénc ma loo fa am di ko indi bokk ko ak ñun te duñu yoral suñu kàddu foofu soxla nañ la ca pénc ma Assemblée nationale nag dañoo war a changer xar kanamam te yéen a war a mën a changer xar kanamam ndax kër googu dañ fa war a xellee lu baax xellee fa loo xam ne day jëriñ askan wi yéen ñii di doomu réew mi yéen a leen fa teg lañ fa war a waxtaanee mooy luy jëriñ réew mi luy développer réew mi luy gunge ndaw yi luy di gunge jigéen ñi luy gunge xale yi loolu lañ leen fa tegee waaye du ay xeex ay xastante ay waxante lu ñaaw kër googu këru defar la moo tax boo leen di tànn dee leen tànn ñi nga xam ne boo leen xoolee di ngeen di gis seen bopp ci ñoom amaana nag loolu lañu gis ci man ba bëgg ma yóbbu ci penc bee nag ma d'accord ci ak ñoom dem Assemblée nationale nag ci yéen lay jóge mooy ngëm-ngëm bi ngeen am ba topp sama gannaaw ngëm-ngëm boobu ngeen di am ba ànd ak man ba suñu objectif bi ñu bëgg ñu am ko ngeen changer xar kanam ya fa nekk teg fa nit ñoo xam ne dañ leen fay nekkal di fàttali son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye am na ay jamono may seetaan sa benn interview nga naan danga daan tëdd ba guddi di yëg sa waajur bu jigéen di yëg ay métit ndax coonoy liggéey ma lay xamal ni président coono jooju jógu fa ma nga fa ba léegi
gestu jigéen ñi bàyyi xel jigéen ñi ndax jigéenu village ba soxla nañu ndimbal lool sax am na dëkk yu bari yu nekk ci biir village yi yëguñu développement bi ñuy wax wallaahi yëguñu te war dañu ci dëkk bi lañu bokk nag dañoo war a yëg seen bopp ñu dimbali leen àggal leen fa ñu war a àgg bàyyi xel ndaw yi bàyyi xel jigéen ñi bàyyi xel jeunesse bi. Wasika bëgg naa leen doom yaay Dieu Samb mbokkum yaay Tabara Sadio ku jëndoon sa waay ne nii sa loxo ay